Inilah. Sure. waa ji nee na ma wax jee fi nekk rek waaye ana waa ji lan moo soppeeku ci moom ba ngeen koy taxaw naan daa trahir daa wor ak daa bàyyi projet bi yeeg daa def léegi daa def laa wallaay Achim Sénégal yenn saa yi moo bëri ñu mën a tappale dëgg yow yaa gën a xam ne li ñu commandé ak li ñu livré c'est diamétralement opposé loolu moom amul sax sikk sàkk yaa gën a xam ne Fred Kobaay mi ñu amoon ca campagne ya Fred Kobaay mi ñu amoon mi doon doog a toog ak Fred mi léegi mii c'est diamétralement opposé wallaay Achim benn onzièmement benn bu ndaw rek bu dee yow mënoo dof da nga xam nit ki dafa soppeeku maam soppeekoom yegg na ci bàyyi na sax julli ji ak yëkkati paa yi ñoo ko gisandoo bi mu fiy doog a ñëw chaque vendredi mu dem ci benn jumaa waaw sol lu weexam dem wàccee loos wi sukk ak di yëkkati paa yi di leen jàppale ñëpp bëgg ko yow ñëpp ñu naan c'est ça qu'on voulait un président modeste dox summi ay dàllam ci jumaa yi am na ci taw boo xam ne sax waa ji teel ko parasol bi ndeysaan mi parapluie bi mu ne mu di ko kii mu jël ko bu mu ne ko nii ci loxo bi yow xoolal def ko nii ne ko nii nga ne waa ji changé wu yow kañ nga gëj a gis mu julli ji kañ da nga ko gisati ci benn jumaa da nga ko gisati ci benn sëriñ yow mu toog di wax da nga ko gisati mu yëkkati benn paax yërmande moom daa jeex ci moom tàkk fa ndafa tolloon ci ñàkk yërmande fii ne moom da ko doublé benn seetaan nga discours yi daawam yi ak yu renam yi benn rek dama nga seetaan yi discours 31 décembre bu daaw ba nga ñëw méngale ko ak discours 32 décembre bu ren bii nga xam lan mooy soppeeku boo xamul définition wu soppeeku renier say yow say maanaam bàyyi say engagement li nekkoon sa combat nga teg ko nële say nit yi démb nga faxas nële ànd ak say ay nit yu bees say noonu ñuy dicter seen loi ñoom système bi di dicter seen loi liñ bëgg mooy am ci réew mi bu dee xamoo lan mooy soppeeku va dans le dictionnaire nga xool les mots luy signification trahison luy signification changement luy signification wor loolu yëpp maanaam dama nga xoolal ñu rek ci dictionnaire les significations nga ñëw teg Fred Kobaay ndax boo gisee doo gis dans un miroir reflet wu moo yooyu noonu yëpp ci moom saa yi waa ji soppeeku na waa ji doon campagne yor bale jël martyr yi def ko mu nekkoon cat làmmiñam fu mu waxee na nit ñi dee ay xale yu ñu rey ñi seen bakkan tuuru sàcc yi kuy jàpp sàcc yi kuy dàq sàcc yi tey moo ñëw bëgg libérer sàcc yëpp nga xam ne procureur yi ñu ngi def lu ñu mën pour ñu delloo alalu Sénégal yi di sàcc et nous on sait par quel miracle tous les sàcc sont innocents ba nii ñi rayoon doomi Sénégalais yi seen famille chaque jour dañuy woo duñu message naan ñu waxal leen ñu on veut justice on veut faire notre deuil et c'est vrai les gens veulent faire leur deuil ñun ñii on veut faire notre deuil on veut justice mu ne waa yaay moom am na droit baale li jot a xew ci réew mi am na droit ne daal li fi xew yëpp da koy jëndee ak jàmm paix nee na moom mën na def xeba ci Sénégal gii jàmm am fi te justice du am saay xool li ngeen def yéen xool li ngeen laajte façon question yi ngeen laajte yéen a gën a xam ne rebo bi ñu yor bokkut ak nit ku amoon humanisme keneen ñu doon campagne le toppoon ci ginnaawam di yuuxoo ko daw
nga xam ne ñëpp am yaakaar a taxoon ñu topp ci seen oto yi di daw mel ne maafe taxul ñu ba waaw keroog ba ma nekkee ci gannaaw pick-up bii de yor sama téléphone boobu di filmer ci di direct sama chaîne YouTube boobu wàcc mel na maafe waa dëkk boobu yërëm ma ba jox ma ndox may sëlmu moo ko xalaatee rek xam ne saa nga xam ne war am na changement am na xaw ne defaay saa yi beneen nit lañ yor de beneen nit nga yor yow nag bu dee yëg googu yaa ngi nelaw de saa yi yaa ngi nelaw saa yi yaa ngi nelaw dëgg yow miy laajte naan lan la defagum yow saa yi yow a goo de say mbokk nan la dompat yaa ngi nelaw dëggantaan allah saa yaa ngi nelaw am na réew mi ñu war a nelaw